leen jox rapport bi tribunal laa leen koy joxe. moom moo ko wax. waaw mais est-ce que may nañ ko mu dem tribunal ba joxe fa rapport. non franchement non ku amoon rapport tu as 10 jours pour l'amener. non tu as 10 jours pour l'amener où. mais indi ko pour prouver. est-ce que le jour de l'audience il avait le droit de montrer le rapport. aussi. est-ce que bàyyi nañ ko mu dem audience. mais y a eu 3 quand même. mais c'est pas lui qui a mais le renvoi juge bi moo ko décidé loolu doo ko reprocher président Sonko. non pour man mënoon na gaaw quoi. non loolu yow yaa ko bëggee noonu. mais est-ce que yoon tegu ko loolu lu tax nga bëgg ko teg. xam tax ma bëgg ko loolu. non yow non xam kan moo wax dëgg rek. mais loolu dañ ciy tey nag. ba keroog mu amee loo ci yàkkamti. mais jarul woon li yëpp bu ma yore këyit dama koy indi neneen yéen li ngeen wax du dëgg mi ngi nii rab këyit baa ngi loolu sa méthode la. bu ko forcer keneen waaw voilà. amul problème. dans un pays sérieux est-ce que xam ngeen ne ñun on a déposé 8 plaintes contre Mame Mbaye Niang. 8 plaintes loolu dëgg la. lan la rek. on a déposé 8 plaintes contre Mame Mbaye Niang entre le 21 février et le 9 mars. si. lu mu leen def. plainte pourquoi. pour leeral les 29 milliards. déposé nañ Kaolack déposé nañ Kolda déposé nañ Sédhiou déposé nañu Louga déposé nañ Saint-Louis déposé nañ Matam déposé nañ Dakar les tribunaux de grande instance yi ñu ci déposé wul yu tuuti la 6 yu ci bari ils ont classé sans suite. Kaolack jotoon nañ ci am consignation au niveau du juge d'instruction ñu affecté ko fii nii Dakar. dañuy déposer au niveau du parquet procureur bii di pamti nii déposer nañ plainte ci moom pour mu leeral l'affaire principale. Déposer auprès du juge d'instruction avec constitution de partie civile ñu ne ci miik. mais moom nee na blanchir nañ ko est-ce que plainte bi kon jarati na ko. non mais avant ñu koy blanchir la wax. waaw mais am ngeen seen réponse maintenant. non ça c'est pas notre réponse. procureur dafa waroon instruire l'affaire principale balaa muy xam ndax épinglé nañ ko wala épinglé wuñ ko parce que li ñu nekk di def nii c'est accessoire 29 milliards ñu dénk la ko résultat bu ñu doon xaar ci yow factuellement ku ne mën na vérifier xam ne lii tu l'as pas rempli ñëpp wax ci ba tey. ci conseil des ministres bi ngay toog ministre toog na fa lu mu wax ci 29 milliards waxuñu la ko parce que nee na yow tu as détourné 27 milliards nga démissionné ñu reconduire la. nga bokk ak moom conseil des ministres sa honneur activé woo ko. kon yéen tey une fois au pouvoir dossier yi yëpp da ngeen koy génne war teg ko ci kii ñu àtte ko. mais est-ce que concevoir nga que dans un pays que des gens puissent gérer des fonds publics à hauteur de milliards et qu'on ne puisse pas élucider wala rendre compte. Ah oui. Dans un pays normal quand on gère on rend compte.